Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV ñëppay dañ agréer. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziyaar di la ndokkeel ci bis bu màgg bi nga xamante ni ci lañ bàyyi ko muy fukki fan ak juróom-ñett ci safar di bisub Cheikhul Xadim muy bisub sant yàlla. ñu ngi la ciy ndokkeel di ci ndokkeel mbooleem taaliba yépp. ñi ngi ziyaar mbooleem soppe yi nga xamante ni ñëw nañ fii teew ci sa kanam ngir ziyaar si la. di ñaan suñ borom mu may ñu fekk ko ay at yu baree bare. liñ ko baaxoo defee rek ci saa yuñ màggalee ba noppi soppe yi àndandoo ñëw fii ziyaare la ngir niñ ko daan waxee rek ni ko sëriñ bi santaane di wax ne na ngay ziyaare sa soppe ak donte fa mu dëkk sori na. zur man tuhibbu wa in chattat bika daaru wa xaala min dunihi sahlun wa awaaru laa yamnaannaka bu'dun min ziyaaratihi innal muhibba liman yahwaahu zawaaru. kon mu mel ne ndigal loolu sëriñ bi santaane ci ku am ab soppe na nga ko ziyaare loolu mooy li nga xamante ni moo sabab suñu teew fii. kon ñi ngi ñaan ziyaar boobu nga nangul ñu ko te njàgg ko def ci sa kanam. di ñaan it suñ borom defal ñu ca la nga xamante ni moom la sëriñ bi ñaanaloon suñu maam yi nga xamante ni ñoo ko fekk woon Sarsara ba sëriñ bi waxoon ne inna alladina ila Sarsara qad xasadu ziyaarati faaraqu daarayni aw zaara. ñi ngi ñaan loolu nga xamante ni loolu la sëriñ Touba ñaanaloon suñ mag ya ko fekk woon Sarsara ziyaare ko ñi ngi ñaan suñ borom defal ñu ko ci jataay bi. kon xam naa waxtu yi dafa xaw a xat te it tey bari dañuy jox suñu baay Habib Gaye mi nga xamante ni nga ko xamee moom mooy baayu mbooloo mi mooy suñu kilifa di suñu lépp. kon dañ koy jox suñ noppee incha allah jox sëriñ Mouhamadou Kara mi nga xamante ni moom moo yor kàddu mbooloo mi suñ noppee su ko defee nga yëkkati kàddu yi soññee yeeg yooyu rek daal di ñaan bu ko defee ñu ñaanalante ba ëllëg. asalaamaaleykum wa rahmatullah. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaam ala haadil amin sayyidina wa nabiyina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi wa sallim kamil aqaahidi wa kamil fiqihi maa tasawufi wa raqnu bihi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. noo ngi nuyu sëriñ bi bu baax baax ay nuyu bu ànd ak di ko ñaanal ñaan gu ànd ak yéene ci rafet njort ci ñaan nga bu baax ndax mbooloo mi takku na lool ak ñi ñëwul ñëpp ñi nga ànd di leen ñaanal rafet njort ci ñaan gi bu baax di leen ndokkeel ci bisu sëriñ bi di sa sëriñ dolliwaat te muy sa maam Cheikh Ahmadou Bamba nga xam ni wàccaay wi indi nga ci ren jii ay soññee yu doy waar ndax man bi ma déggee sa xutba boobu dama am kersa ndax yëngalim yëpp saxaaba yi defaran ko rasulullahi alayhi salaam man defuma ca benn laa ci xaw a jige te duma ca dara ndax jàkk ja ni jiite ca Ndakaaru léeg-léeg ñu ni boo sëlmalee kat am na kuy tuub imaam tuubal ko dañ koy sabaat yi rek kon daanaka la saxaaba yi doon def nun defaluñ ko Sëñ Tuubaa kon ndekete nun daanaka defaguñu dara
ndax yaa ngi nuy joxe ni saxaaba yi ñooy seeni nawle ci diina ji tey nag ñëwuma ngir soññee ngir soññi la wax dëgg yàlla ndax jotaay bu mujj bi dama waxtaan ba noppi nga déy mi ni ma xam naa mën ngaa soññee de déedéet maa ngi jéggulu ñëwuma ngir soññi la waaye dama ñëw rek ngir xoolal ñii ñépp ñi sëpp ay ndaw lañu jóge ci kër yu waroo lool ci biir yoon wi niñ ko baaxoo xam te woowoo leen waaye yaa leen woo ndax yaa wax lu ñu dégg mu dugg ci seen nopp dem ci seen xol am lu mu yee ci ñoom ba ñu indi seen bopp te bi ñu indee seen bopp it ba léegi ñi ngi dolli ko ajuma june kon ànd boobu dara raxu ko yàlla rek moo ko sabab loolu nag suñ xol dina sedd bu ñu ñëwee ñu di ay ndaw jox nu cër bu toll ni bi ñu jox ci liggéey bi te lii ëpp solo ci liggéey bi muy jëf ñoo koy def noonu xanaa wax rek la ñuy def fokk nu seeral la loolu di rafet njott ci ñoom bu baax ndax ndaw loo xëy daa toll ci fitara daanaka fitara boo xam ni bii ñu yore la daje ku mel ni yow nga xam ni kuy wut ku ko wéttili ak kuy wut ku ko tëraaloo fu mu fanaan ndax kuy jàngale ku ne boo sañoon njàng mi jàll ci nopp yoo xam ni dañ koy taatan ba mën koo jëfee kon mbooloo mi li ma leen di wax mu jóge ci sëriñ bi mooy sëriñ bi nag bëgg na li ñuy dëggee ci moom ñu koy jëfe nag nañu fexe ba fii nu nekk ren jii nii bu ñu fi jël si déwén ku ne fa nga nekk nga jóg fa nga gën fee fonk bu baax a baax topp yàlla gën a moytu bu baax a baax mooy yàlla gën a xam nag mën haju sëñ bi bu baax nag ndax sëñ bi moom ñi ko war a xamle doonte ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax waaye kenn ku ci ne fa nga féete rek na nga gën a jéem a xam sëñ bi waaye ci ñu ko xam nag ci ñu ko xam te war koo xamle ala kulli alin kon jitaay bii mi ngi may fàttali 95 nu ànd dem si kaab sëñ Saam Mbay kër soxna Ndey Fall ni ko sëñ Saam day dañ lay tàggu ndax dañ laa bëgg a taxawalal mbooloo ndax li ngay def ci nit ñi ci saa it si defe naa am na ci loo xam ne yaatuwaay bi ci saa it si noo la ko gën a xam nu bëgg nga may nu digal nu taxawal la mbooloo mu ni nu ak sart de bu fekkee du am yor mbaxana naa addi sëñ Saam Mbay nunu ko déedéet mu ni kon am ngeen ndigal waaye tudde leen ko daairatu tarxiyatu ilallahi te raayati xaadimu rasul noonu la ko tuddee jëwriñ suñ Pape Sall ñu jiital ko fi ne yaatu na lool kon yu mel noonu buy am ba ñëw tombe ci yow mii waaye laa waxan keroog ni du xar wa wax dëgg yàlla du kiimtaan ci fi nga feeñe ak fi nga jaar ci wàllu gëstu waaye kiimtaan la ci nii dañ laa bari lewul te soxla nag ñu mel ni yow lool kon ngir gàttal suñu kàddu daal li ma bëgg wax mbooloo mi xam nañ ko kenn ku ci nekk boo jóge fii na nga jàpp ni doo melagoo nen yaa ngi toll ci defaru toll ci jàng ñu jàng ba jàngatuñu sax buñ bàyyi gëstu te ubbeeku nag nangoo jaxasoo ak ku ñu wuteeli xalaat kon sëñ bi ñu ngi lay ñaanal ni nga nuy jàngale ci ajjuma ju ne tolloo ak jamono di ko wax waxeen woo xam ni ki jàng ba noppi mën na cee jariñoo ak ki jàngul loolu jafe na ci nun lool yàlla defal la ko kon yàlla yàgg kon mbooloo mi ñoom ñëpp ñu ngi nii indaale seeni ñaan ak ki siyaaro waaye ak seeni yitte waaye jëci jiitu mooy bëgg a defaru nag bëgg doon ay saalix bañ am ci murit rek loolu ñu ngi la koy diis bu baax a baax a baax a baax a baax muy góor ak jigéen ñi teew ak ñi teewul ñëpp kon sëñ Muudu Mbàkke sëñ Muudu Njaay kàddu yi xam naa na mu waroon demee demewu ni waaye bañ mu gudd rek kon dama ko yemale fii rek te di leen gërëm di leen xamal ni leen seen baay bii kat defe ngeen ni moo leen jiite waaye yéen a ko jiital waaw gàtt bañ jiital di ko sàmm nag moom defe naa fu ñu ko ni jëm fa rek mu jëm fa kon foofu laay yemale sama kàddu rek wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. auzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi latiful xafaar wasalaatu wasalaamu ala sayidil muxtaar
wa ala alihi wa ashaabihi saadatil axyaar. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyaare di leen ñaanal jàmm di ñaan yàlla suñu borom defal ñu jàmm di jiital ci nuyoo bi ak ziyaare bi suñu soppe bi nga xam ne ñoo ngi toog ci kanamam di ko ñaanal suñu borom may ko fan wu gudd lool wu ànd ak wér ba ay naalam ci lislaam yépp mu matal ko ñu ngi ko koy ñaan ci barkeb Cheikhul Khadim di jéggalu ci kàddu yi ñuy yëkkati ci kanam kilifa yi mel na ne kàddu yi Baye Habibou Gaye borom taskiru sabaax doy na sëkk waaye ñi ngi sant yàlla ci ànd gi mu ànd ak ñun ndax keroog yéefar yi biñ bëggee génne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca Makka bañ toogee di réunion ca Daaru Nadwa Iblis pour mu ànd ak ñoom dafa jaar ci melokaanu mag daldi fëgg ñu ne ko kan la mu ne man de am mag laa ñu ne kon day dana baax lool buñ ko boolee ci suñu biir ñu laaj ko fan nga bàyyi ko mu ne maa ngi bokk ci giir gu ñuy wax najat ci waa Najdi ñu ne kon dana baax lool mu ànd ak ñun ndax dana doon mag dana doon ko am xel. li ma bëgg a wax rek mooy kon ñun war nañoo sant yàlla ci liggéey bi nga xam ne ànd nañoo mag moo xam ne ci lislaam lay dund te genn góor dafa wax lu am solo mu ne ndaw baax na lool muy ànd ak mag di diisoo ak moom ndax ñaar rek la lay wax fi mu jaar ba mucc baa mu wax la fi mu jaar baal ko su ko defee di nga mën a jànge ci fi mu jaar ba mucc ngir mucc fa mu jaar ci ba alku tamit mën na la kaa wax ngir nga mën koo wattandiku ginnaaw loolu sëriñ bi ñoo ngi am mbégte bu baax ci teew bi ñu teewaat sa kanam di la xamal ne mbooloo mi yëpp say soppe lañ yoo xam ne kenn ku ci nekk amoon na yéene ñëw ba ci yow jotal la cofeel gi mu am ci yow ak yëg-yëg bi mu am ci yow moo tax sax léeg-léeg ma romb nit mu ne ma gëj ngaa dégg sëñ bi ma ne ko déedéet fekk daanaka at mi yëpp benn yoon bii laa fi ñëw walla bële waaye li tax du ma la gëj a dégg mooy maa ngi diglu xutba yi loolu moo tax ma ne ko gëjuma ko dégg de ndax barki démb diglu naa waxtaan wi kon mel na ne mbooloo yi nga xam ne mi nga xam ne ñoo teew fii yu ko ëpp fuuf nekk say soppe ñi ngi ci biti am ñoo sax sopp nañ la lool di la diglu tey xamuñu ne sax mbooloo mi am na loolu nag day tegtale la Sëriñ Tuubaa doon wax ne alxaqu saabit dëgg gi moo fi sax caaxaan lu mu kawe kawe suuf rekk la jëm kon ñu ngi lay ñaanal yàlla suñu boroom liggéey bii nga xam ne yaa ngi ci suñu boroom dolli laa musalal boppam sàmmal la boppam ba saytaane du ci man dara loolu ñu ngi la koy ñaanal di ñaaxaat mbooloo yu baax ci ànd gi ñu ànd ak sëriñ bi nga xam ne ànd gu kawe la ànd goo xam ne buñ ñëwee fii di ko siyaare waxuñu na ngeen ma jox dara te it luñ dajal di ko jox daanaka dañ ciy sonn lool ngir mu jël ko tey waxtu wu ñëwee fii dafa mel ne que bu ñu dajale woon wala ñu laaj dara ne nañ ko jox daanaka liñ fi xéeluwaat moo ko ëpp fuuf kon dafa mel ne que ñun dañoo ñëw ci moom di wut yàlla waaye moom it muy wutaat yàlla ci ñun kon mën nañoo santaat yàlla bu baax a baax a baax a baax te loolu mooy melokaan wi nga xam ne Sëriñ Tuubaa la doon ñaan ku ne xam na ne sëriñ bi radiyallaahu anhu musta sase dara te luñ ko masaan joxit daanaka yàlla rek lay wax kon yàlla jooju mu ñuy wax ak yonant bi ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax suñu borom subhaanahu wa taala sàmmal la boppam daanaka li na ci ñun ngir ñaanal la li na ci ñun ngir àggale ko mënuñu ko ndax li olof yi di wax ne fa ak bëgg àgg ak man dafa yëggul kenn ku nekk ci ñun yéene woon na ci sa jëmm ji loo xam ne mënu ko wax kenn waaye nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ne yéene ab jullit bu bëgg a def mooy ëpp fuuf sax lam jot a jëf kon suñu jëf ji lu muy gàtt-gàtt ñu ngi ñaan suñu borom yéegal ko ca melokaanu mag ñi nga xam ne daan nañ jëf ci kanam Cheikhul Khadim radiyallahu anhu yow itam suñu borom yéegal la ca maqaama yi nga xam ne yéegal na fa Sëriñ Tuubaa te loolu am nañ ci yaakaar ndax suñu borom wax na ci alquran ne ñi ñëwoon ci àddina doon liggéey lu baax ba yàlla dogal ñu jiitu am ñu ñëw bokk ci seen njaboot mbaa ci seen sët
di góorgóorlu jaar ca yoon wa donte amuñu maqaama ba seen maam yooyu amoon it yàlla dana sukkandiku ci barkeb seen maam yooyu ba daal di leen di yéegal te suñu borom subhaanahu wa taala lu mu wax rek loola mooy li wér kon ñi ngi ñaan suñu borom dugal la foofa di ñaan ñu yàgg fee ñëw yàgg la fee fekk di jéggalu ci kàddu yi ñuy yëkkati ca kanam ndax warut buñ ko yëkkatee ñaar dana tax liñ bëgg a wax duñ ko man gàtt xam-xam ak ndawe ci ay at yooyu yëpp dana tax liñ bëgg a jotal lépp duñ ko man ñi ngi ñaan suñu borom subhaanahu wa taala sàmm la te aar la di ñaan nga ñaanalal ñu mbooloo mi kenn ku ci nekk lam nekk di ko yëngu suñu borom yëkkati la ca te muy du doon loo xam ne lu suñu borom gërëm la doon lu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm la nga di ca yokk te bu mu ci am ak wàññiku wasalaamaaleykum wa rahmatullah Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.